bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala maa ngi tàmbale samay kàddu ci tur suñu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba nu am mbégte ñëw di leen nuyu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu waa diwaanu salawaat yëpp am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak sëriñ Abdou Samad tey nag sunu salaatu gi mooy allahumma ya zal jalali wal ikram salli wa sallim ala nabi salaam safwatil anam wa alihi wa sahbihil kiram muy salaatu goo xam ne dafa ànd ak bàkk yàlla ak kañ ko waaye julli ak sëlmal ci yonent bi ak i ñoñam ak i saxaabaam waaye tagg yonent bi kañ ko kañ ay ñoñam ak i saxaabaam kon salaatu gu matériel la allahumma ya zal jalali wal ikram allahumma wax naa ne mooy yaa allahu yaa aw nidaa googu lañ soppi def ko mii muy allahumma yaa zal jalali wal ikram yow yàlla yow mi nga xam ne yaay borom màgg gi yaay borom mat gi yaay borom jalaal gi yaay yow bépp màggal yaay borom teraanga ji yaay borom may yi ak ngëneel yi ak teraanga ji nga xam ne daa matale sa mbooleem jaami boole gim boole aljalaal wal ikram dafay tegtale matuk melaw sun boroom yàlla aji màgg la ci jëmmam waaye aji tedd la ci ay mayam waaye mu ne salli ala nabi salaam yàlla nga julli te julli yàlla mooy assanaa fil malil ahla di tagg yonent bi ci almalil ahla nabiyu salaam mooy yonent bi nga xam ne moo indi diine jàmm te mooy diine islaam woote jëme ci jàmm ci diggante jaami seen biir ak seen boroom waaye mu yemaan mu delloo ci ne mooy safwatul anam as safwatu mooy al muxtaaru wal mustafa mooy ki ñu tànn ci biir mbindeef yëpp kon yonent bi nee na mooy gën ci mbindeef yi moo gën a tedd ci li yàlla bind wa alihi wa sahbihi alkiram wa alihi mooy ahlu baytum ñi ko jege te nekk ci diine islaam wa sahbihi alkiram mooy saxaabaam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom dëgëral ko mu melal leen ñoom alkiram ñu tedd lañ ndax seen wàccuwaay wu mag ak seen ngëneel kon salaatu gi gis ngeen ko indi na ci turu wu màgg ci turu sun borom yi te mooy yaasal jalaal wal ikram te yonent bi wax na ci ay hadis ne alizo bi yaasal jalaali wal ikram kon waaye kañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mooy ki gën a tedd ci mbindeef yi ki ci gën waaye moom la yàlla yónni muy yonent bi jàmm indi diiney jàmm kon lu am solo la salaatu gi boole te mooy saxal màggaayu sun boroom waaye saxal gëneelu yonent bi ba noppi julli ci moom kon allahumma ya zal jalali wal ikram mi ngi noonu yaa zal jalaali wal ikram mooy war ne yonent bi sun borom mooy borom màgg gi mooy borom mat gi mooy borom yërmaane gi mooy borom may yi ci asmaullahi alxusna la bokk mu boole matuk màggaayu sun borom gi ak yërëm gim yërëm jaamam yi yaa zal jalaali wal ikram moom itam mi ngi noonu yow mi nga xam ne yaay borom màgg gi yaay borom hayba bi yaay borom melo yu mat yi waral ak màggal yaay borom teraanga ji nga xam ne amul àpp yaay borom yërmaane ji nga xam daa matale mboole mbindeef yi yonent bi mooy nabiyu salaam kon yonent bi moo indi risalatul islam te lislaam mooy diiney jàmm waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy assalaam ndax dafa woote jàmm ci dundam gépp ci diggante nit ñi ak seen relation ak seen boroom safatul anam mooy ki yàlla tànn ci mbooleem mbindeef yi ngir mu nekk gën ngi mbindeef al anam mooy alxalqu kaafatan
nga xam day boole annaasu wal jinnu wal kainaatu mboolem seen wa alihi wa sahbihil kiraam kon julli gu am solo mi ngi nii muy julli gi nga xam ne moom lañu ànd ak yéen di julli gu matale julli gu am solo julli goo xam ne nii boole na kañ suñ boroom tagg yonent bi julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam kon salaatu gi mi ngi noonu salaatu gu am doole la gu matale la gu ëmb maana yu bare bari salaatu goog tiyaabam dafa màgg lool tiyaabaam dafa màgg lool day yëkkati daraja di tax ñu jéggal la say bàkkaar waaye yaa boo koy sikkar yaa ngi boole di sikkar asmaullahi alxusna ci yaatal jalaali wal ikraam ci askaar yi gën a màgg la bokk alizo bi yaatal jalaali wal ikraam xadis rot na ci ak Tirmisi yu solo ko te mooy na ngeen boole lu ngeen di toroxlu li ngeen di sikkar tur wii di yaatal jalaali wal ikraam nga xam ne booy sikkar salaatu gi yaa ngi boole di tamjidullah di màggal yàlla waaye di sakku yërmaande kon salaatu gu matale gu am doole mi ngi nii kon mën nañoo yem fi ba jataay bi di ñëw ñu ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu